Nigay man Abdou man mala bindal lettre bi man da juromi jounne bi man mala ko yonni bu gëna nga dencal ma ñenti jounne yi nga joxal ma suma yaay jurom ben témèr yow nga jël ñenti témèr yi nga xamna né am lo liggéey sa carte d'identité hein témal mairie mu ci sa kayit mak ma da na yow di dox té amoy kayit ñak ko jom dëg juroom benn fan bu ma amul carte d'identité ah ñu dello wat ko pari rek kuma wara gisi way dama soxla nak sëñ dimbal témir dëg kayitu mandat bi sax nga ni mayo légui nak ñepp xam na am na mandat suma xaliss Suñu mandabi